ko bañ turu taggo ba diwan Basir lay samam samam na yo won na ci ñu leer ya ci diru param wote bi ba mi tefe lu ngor di roi de turu diwan ku gam ñu gam ku bañ turu taggo ba diwan ka jeen borom jeerne Basirou lay sama may di digre yenen ci jambalay mo ni fajal ci ci bammel yi may ñu xewal ci bir fi daw ci kawsara ba wan ni sanguy naan ndax ila yi nay fay ba ni ci xataabale jonom mam ci bu boba fi daw ci kontana di ñun ñi dege ñaari leer bu gën yabo mare am gën do fati waan ñaari leer yoyé moy noru nabek noru isa ibnu maryam yaram be dam na ngay leer sel lal da yon l'islam roy len ci sey mo ni mo mat ba ci wa ba bam de may taxi ber tut kon kiramam ya fay sa mam ya ngi na wet ci na nor bo be ba tay ken du la bay lay karam akul mo ne lon ka sa Ninja, you